asalaamaaleykum mbokk seen internet Ndiaye TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziar ñëwaat ak ci xibaaru sport yi soxal navétane zone 9 commune Diossong tey jii di 12 octobre 2025 match bu waroon am foofu sa terrain municipal bu Diossong soxal demi-finale championnat match de junior ci diggante Jamono FC ak Belende bu ñongoon match ba mujjul am li ko waral mooy mawtu mi nga xamante ni fu mu dugg yóbbu fa dara tey moo dugg ñongoon yóbbu fa dara ba loolu amee waa ñongoon ñaan waa commission bi ne leen tey dañoo am décès match bi dañ ko mën a jouer tey soit da ngeen ñu koy puusal bala 14 soit kenn forfait waa commission bi tamit bañaluñ leen loolu parce que xam nañ ne dee bi ñëw day bette suba nag moom di lundi di tombé 13 octobre 2025 match bu war a am foofu sa terrain municipal bu Diossong soxal match de barrage bu dëgg rek neexee yàlla match bi warul nekk match de barrage lii warul nekk sax demi-finale lii finale la match bi mi ngi war a dox si diggante ñoominke bu Bambougar ak Baobab bu Mbulum imaginez équipe bu mag bu perte démb finale suba mu nar a fubalaat match de barrage match bi nga xamante si nii ku dóor jàll sa demi-finale ak lu mënta xew match bi du yomb si ñoominke bu Bambougar jërë ngeen jëf loolu la fi root ci xibaaru sport yi soxal navétane zone 9 commune Diossong